man sëñ Moussa bu nekkee liggéeyal naa Cheikh Fall lu toll ni tarafatal ay ni Sa Thiès du daan Modou Lo te bis bu ko daanee ci li ma liggéeyal Cheikh Fall bu nekkee nangu na ko Sa Thiès daan Modou Lo ma xàcc ci yoonu murid bàyyi Baye Fall barki Cheikh Ibrahima Fall. da ngeen jëf sunu mbokku internet yi ñuy bàyyi xel à travers sunu différentes plateformes Cissé ngi leen nuyu baax ca fam leen daan nuyoo muy la chaîne leader Actu People comme ni leen koy defee rek di leen toppal kilifa gu mag gi Serigne Moussa Fall borom seetu gi tey nag li tax ñu ñëw kilifa gi dafa am benn mara boo xamante ne bii day ñaanal ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès am ay kàddu yu mu jokkalante ak moom tey nag moo tax ñu ñëw pour clarifier Serigne bi nag leeral kàddu yi wax ci combat bi la 5 gars yi nee naa leen combat Modou Lo ak Sa Thiès képp ku bëgg a xam kan mooy daan seetaanal Serigne Moussa Fall kii mooy borom seetu gi jëmm ji lépp li mu wax suba ba ngoon jot nit ñi danañ ci teg seen bët cheikh bi guddi na waaye nag maa ngi jéggalu bu baax a baax ñu ziar la bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi ñu lay bàyyi xel. waaw Cissé maa ngi nuyu ñëpp di fay ñëpp di wax ni saddi lisaani nawir janaani saafir amaani wa zid baraay alhamdulillahi wa salla abada ala allati bihi lana al huda abada seydina muhammadin wal ali wa sahbi zawir nawalil wali maa ngi nuyu képp koo xam ni yaa ngi suivre seen wi di Actu People di la fekk fa nga toog di la jox sa wàccuwaay di la nuyu naan la asalaamaaleykum wa rahmatullah kon na bisimilah. waaleykum salaam wa rahmatullah mais jëmm ji dafa am ay kàddu yoo xamante ne bii dañ koo dégg am benn mara boo xam ne daf ne bokk na ci ñi ñaanal Sa Thiès am ay kàddu yu ngeen weccolante tey nag ñu ñëw pour ñu leeral àdduna leeral askanu Sénégal li nga xamante ni moom moo am ci combat bi sëñ bi loolu loo may wax ci loolu. waa Cissé li may wax mooy mara boobu dafa yabaate te dafa xamati ndax kilifa goo xam ni xamoo ko xamaanoo ko ñaanalut kenn waroo génn di ko provoqué mbaa nga wax naka sudul noonu li tax nag ma woo la mooy numéro dama koo jàpp moo nekk nii di 77 47 ak li ci topp comme bëggoo ma wax ko mu nekk ca Casamance woo ma téléphone ni ma yow sëñ Moussa yow yaa xam ni su la Modou Lo seesee wala li ngay laaj suñ la ko joxee dana daan Sa Thiès yow ab dóorkat dong nga xamoo dara lii la ma wax léegi nag ma bëgg a xamal maanaam ñi seetaan ni bu nekkee Sa Thiès moo ko yónni nañ dagg vidéo bi jox ko numéro mu woo ko xamal ko boppam bu nekkee ne da koo def ci tayeefu bakkanam barkeb Cheikh Sérif Assane Fall Sa Thiès bu nekkee du ma dugg ci combat bi Modou Lo duma ko daan ko lu Cheikh Fall di maye yàlla boo ci am dara waaw man sëñ Moussa bu nekkee liggéeyal naa Cheikh Fall lu toll ni tarafatal ay ni Sa Thiès du daan Modou Lo te bis bu ko daanee ci li ma liggéeyal Cheikh Fall bu nekkee nangu na ko Sa Thiès daan Modou Lo ma xàcc ci yoonu murid bàyyi Baye Fall barki Cheikh Ibrahima Fall xam ni yoonu Baye Fall du dara. mais sëñ bi kilifa googu lan la wax maanaam daf laa woo téléphone maanaam menacé la pour ne yow daal dóor kër nga wala qu'est-ce que la lan moo waral tàngoor yi tey jëm. woo téléphone ne ma sëñ Moussa ma ne ko Fall yaa ngi ci jàmm ma ne ko waaw mun ma yow dóor kat nga loolu la ma wax daan ni ma ku la jox xaalisam ñoom côté Modou Lo lekkal te munoo fexe ba duñ daan Modou Lo parce que Cheikh Fall lii la ma wax ma ne ko yow sëñ bi mu naan ko nit ki soo ko xamut am na yoo xam ne waroo ko wax mun ma man Mara Sa Thiès la maa ngi nekk fee ca dëkk buñ naan Casamance numéro ma nekk noonu ma joxe ko te ku ma ci woo ci ñoom noonu di ànd ak Sa Thiès ma jox la numéro waa ji nga woo ko ñoom suñu yoree seen yabaate nañ ko téye te làmb ji man dama ne woon sama yoon nekku ci ndax def nañ émission ma ne ñaanalu ma ci kenn yaa ngi dégg daan ni vendredi su jotee dinaa génn wax leen kii daan loolu laa wax comme que demee na nii nag képp koo xam ne supporteru Modou Lo nga Modou Lo jaral la utal ma nag bu ñuul indil ma ko. képp koo xamante ne bii supporteru Modou Lo nga Modou Lo jaral la utal sëriñ bi nagu ñuul. waaw nga indil ma ko comme que man moom nee na xaw ma dara dinaa ko wan. mais kooku est-ce que nekkul pour yàqal Sa Thiès wala kese. léegi nag xam nga pour yàqal Sa Thiès wala ne moo tax ma joxe numéro pour mu leer waaw pour bu nekkee day yàqal Sa Thiès ñu woo ko téléphone wax ko woo ma man leeral ba mu leer nañ bu nekkee ne dafa bokk nag ci maaraay su boobaa dinaa ko wan ni ko maanaam bési góor a koy bay. est-ce que koo xam ne ki muy jëflante est-ce que xam na sëñ Moussa. déedéet xamuma ndax li tax damay nekk ci internet bi wax ndànk jëf tey moo tax waaye Cheikh Rafa seen deretu paali nay dal ci man waaw te Cheikh Ibrahima man liggéeyal naa ko waaw
te nag sama liggéey boobu laay jël teg ko ci combat bi bu nekkee musuma koo liggéeyal wala lu ma ko liggéeyal nangu dara dana am ndam bu nekkee nag la ma liggéey Seere Fall nangu na barkeb Cheikh Ibra Seere Fall du ma seetaan Sa Thiès di daan Modou Lo ndax daf maa tooñ nag waaw moo tax nag ma woo la leeral ba mu leer nañ te nañ ma xaar. mais est-ce que du ñii ñooy waral nag ñu bëree bëri ñu ne am na sëriñ yoo xam ne dañuy nekk si ginnaaw mbëri mais dañuy dem ba mujj gi dañuy yàqal mbër mi. waaw ñoom loolu seen problème la diggante Modou Lo ak Sa Thiès man sama nekku ci man ku daan yaa xam ndax say millions yow la intéressé wu ma yaa ngi dégg man sama ñaan mu laa nekk te benn mbër musa taxaw ni sëñ Moussa Fall taxaw na ni diw mooy daan ci combat musa am waaw man bi may ñaanal Franc sax bañ na ko ba damay junj ndax bëgguma wax yenn yi ndax damaa jàpp ni am na loo xam su la ko yàlla defalee waroo génn naan diw dina daan diw waxal ci xam-xam soo paree toog jàpp sa ñàmbur léegi nag nit ki toog jàpp ñàmbur nga woo ko di ko wax yenn nii réewande dong la ak yab nit ki bu nekkee ne dañoo jàpp ne damaa bokk ci maara yooyu dina leer dina ñoom laa ko défier ñoom tàmbalee ko ci Sa Thiès Balla Gaye keneen ak keneen barki Cheikh Sirif waaw. mais est-ce que yaakaaroon ne yow sëñ Moussa dafay ñaanal Modou Lo ba tax mu wala pour déstabiliser. man am naa droit ñaanal Modou Lo bu nekkee fay nañ ma waaye man damaa génn ni ñaanalu ma Modou Lo ndax fayuñu ma Serigne Ndiaye li ma wax arrangé wu ma loolu laa wax mu gis vidéo bi mu leer ko nañ ñi waaye léegi lu ci ut ci wax jooju lu ci ut moom nañ ñaanal Sa Thiès ndax Sa Thiès moom woo na ko ba wóolu ko ba dem ba ca moom na ko ñaanal su gisee keneen kuy wax dara moom na ko lijjanti boppam moo gën mu koo xam ne yow ñaanut ñaanaan nga génn di ko wax yéen nii bii mooy deuxième fois ndax njëkkoon nañ ma ko fee def Ndiaye Tine bu Sa Thiès woo ma wax ma ay wax yu daw yaram ma génn ci Ngoy TV ni bàyyi naa lépp mu sedd ñi ma doon woo ñëpp ma leen bàyyi leen mu sedd waaye bii bu nekkee de moo yónnee barki Cheikh Rafal dina ko coûter cher waaw. loolu daal tax na sëñ Moussa dugg ci combat bés ni tey. déet duggaguma li ma wax daa leer damaa joxe numéro am nañ génn leeral. nañ leeral bala ngaa dugg ci combat bi. bu nekkee nag seen sëriñ la damay dugg ci combat bi te man nag bu ñuul rek laa soxlaatuma leneen Modou Lo dina ko duma dina ko daan barke Cheikh Ibra. mais jamono ji sëñ bi nag ñu bëri dañuy wax ne Modou Lo jékkut est-ce que du ñoom ci loolu lañ sukkandiku ba tax ñuy wax. man Modou Lo jékk naag jékkut sama yoon nekku ci. boo ci duggee daal mu leer. waaw man sama yoon nekku ci Modou Lo jékk ak ñàkk a jékk de man loolu sama yoon nekku ci xam nga la moo tax ma wax la mooy maanaam nit ku toog jàpp ñàmbaram nga ñëw di ko wax yéen ñi da nga koo yeb waaw loolu dong la Modou Lo même su ko Sa Thiès jékkoon ba war koo damm barkeb Cheikh Rafal du am te nag numéro waa ji man maa ko joxe ku mu neex na nga ko woo nga woo ma téléphone ma jox la numéro am kon nag jeex na nañ jàll ci leneen. mais bu fekkente ne tey Sa Thiès yibalu ko du sëriñu Sa Thiès waa kër Sa Thiès bu ñu la wooyee jéggalu la xamal la ne ñoom du seen cooba rek waa ji moo wax ay waxi boppam nan la sëñ Moussa di taxawee. boobaa dinaa génn wax lii nga wax ni leen tey takkal Sa Thiès mu leer bokk ci daal di génnaat wax ñëpp leer ne sëñ Moussa kat la mu waxoon wax leer na nañ ñi yaa ngi dégg su boobaa nag danaa joxe numéro am ba mu mat pour nit ñi xam ni ab yàqkat la yaa ngi dégg waaye nag jamono jii nañ leeral waaw te nag wóor na Cheikh Rafal li ma liggéey Cheikh Ibra teg naa ko ci combat bi bu nekkee moo ko def kay kon baax na. comme ni nga ko sëñ Moussa waxee yéen mbokki Sa Thiès encadrement Sa Thiès ak Sa Thiès ci boppam moom day miliki numéro mara bi nga xamante ne bii Serigne Moussa joxe na commencement bi bu fekkee ñoom ci seen mara yi la bokk xam nañu ko nañ ko woo téléphone waxtaan ak moom woo kilifa gi wax ak moom jëmm ji ma gis ne jëmm ji yaakaar naa képp koo xamante ne bii am nga combat bam dugg ci combat boobu ndam nga cay am mbër mu toog ci ëttam bii victoire nga fay jëlee ndax rus naa ñaan yàlla dara yàlla gàddu ko loolu moom xam naa ci lu leer. waaw ndax yàlla def na ne ay mbër fekk nga leen fi ñu yàgg a jëflante même soo waree daanu sax dama la koy wax waaw man mbër mu mag ñëw ne fi war a daanu man ko dañ lay daan waaye nag dóor mu daanu bi du am soo defee nangam ak nangam 4 appuis ngay daanu te biñ bëree 4 appuis lañ ko daan ci wetu saako yi leer na la yow te mbër moom su ma seetaan na xam ne moom laa xal waaw te mi ngi dëkk Géejawaay gii kon nag baax na waaw. ci sëñ Moussa mais sëñ bu ñu waxee ci wàllum combat ba tey am na benn combat boo xamante ne bii mu ngi ci biir combat yi tey muy combat Ndiaga Thiam
ak ki nga xamante ni moom mooy su ma juumul Alboury di combat bu bëri coow nag jamono ji combat boobu surprise bu rëy ci am. sëñ Moussa ngay wax de. billaay surprise bu rëy ci am kiñ foog ni mooy daan te turam siiw du daan de waaw. man nag tey sëñ bi moom dama ko ñëmmu tey jii moom wax dëgg yàlla kanam gi ma jàkkaarloo nii jëmm ji moom ki nga tooñ nag génn jéggalu sëriñ bi ndax jëmm ji ma daan gis chaque jour tey kanam gi li ma ci liir nii tey tit waa ji laal na laalaake. Cissé daal wax ji jarul muy bari nañ toog seetaan ba xam waaw. mais sëñ bi na am na jamono jee passé wax joo waxoon xam naa ne bokku ci waxtaan bi sax tey lii moo fi taxoon a ñëw ci mbirum Mame Ndiaye Savon nga waxoon ne laaj na ay taxaw te mu di jëne mu ngi ci ay guddi yu bër sëtagul nag waaw. waaw Mame Ndiaye dañ koo laal bu baax a baax ci wàllu li nga xamante ni mooy wàllu mystique moo tax maanaam day génn di def yoo xam ne sax day mujjee xeeblu lool sax waaye nag dañ ko war a jàppale te dimbali ko defal ko ay ñaan ak sarax man de ay mbokkam suñu ma woowee dinaa ko dimbali moom incha allahu rabbi waaw. jamono ji daal laaj na taxaw bu baax. laaj na taxaw bu baax a baax ngir maanaam li mu nekk suñu borom dimbali ko ci waaye nag laal nañ ko de waaw laal nañ ko te su weesoo lii di nga gisaat beneen mbir moo xam ne dana daanu siwaat ci kawam waaw te su amul sens dana ci feebar sax waaw. kon ñoo ko dégg ndoor waa kër Modou Lo mais sëñ bi lu ma la fàttee laaj ndax waa kër Modou Lo tey sëñ Moussa pare na pour liggéey ak ñoom waaw wala déet. man ku ma fay ma ñaanal la ñaanee sama métier ku ma fay rek li ma lay laaj nga jox ma ko ma ñaan incha allahu rabbi waaw. mais bala maa dem nañ ci laal wala jaaro bi xam naa ne tey jii moom loolu moo la taxoon a jóg pour message bu am solo bi nga xam ne lancé nga mais jamono ji ñu bëree dañuy wax jaaro bi sëñ Moussa moom mooy borom jaaro bi. si c'est borom jaaro bi borom seet geeg lépp baax na waaye tey moom loolu taxumaa jóg moom tey daa am lu ma bëggoon leeral rek muy wax ji ma la wax nañ bàyyi beneen yoon incha allah. sëñ bi nag dafa mel ni am na lu ko naqari tey. waaw am naa lu ma metti lool ndax ponkal mu toll nii sëñ Moussa toog jàpp ñàmbaram nga woo ko di ko wax yéen nii da nga koo yab wala ki la yabal moo ko yab sama waxi démb mooy sama waxi tey sama ruq laa nekk di ñaan ku ñëw ma ñaanal la ku ñëw duma la ñaanal bu nekkee ne wax ji ma leen waxoon moo leen metti wax jooju tey laa ko gën a mën a wax te ba ma ko waxee ba léegi neexlawuñu ok kon jeex na. sëñ bi kontaan naa kàddu gu mujj gi lan la. maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wàccee kàddu yi foofu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. maaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu comme ni ma ko lancé appel sànq ci ginnaaw numéro téléphone boobu Serigne Moussa joxe yéen staffu Sa Thiès ak ñi nga xam ne yow Sa Thiès ci boppam jéem la na jokkoo kilifa googu nee na sa sëriñ la di woo kilifa gu mag gii wax ko ay wax yoo xamante ni wax yu ñàkk teggin la te jëmm ji doxul ci ay caaxaan waxul caaxaan duggul ci ay yu ñàkk fayda ko xam Serigne Moussa xam ko ci toog ci ruqam bi xam ko ci ñaan yàlla gu wér gu wóor ba képp ku jëflanteeg moom ndam nga say jëlee ay ca mbokk yi wéy leen di abonné di aimé di partagé mu gën a yaatu ñu di saata yéen beneen yoon ci beneen waxtaan jërë ngeen jëf